أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk julli di mbokk taalibe yi seen mbokk Cheikh Mouhamadul Fadal moo leen di nuyu di leen siyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. bu ko defee kon ñu ñëwaat ak yéen ci sunu jotaayu tafsirul Qur'anul Karim yi nga xamee ne ñu ngi koy amal di sant yàlla bu baax. tey nag ñu ngi war a tàmbalee ci laaju borom subhanahu wa taala di wax ni wa yaquluuna mata haza al waadu in kuntum sadiqin. kon yéefari ñooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi mbugal mi nga xamee ne yaa ngi ñu koy wax naan yawmal qiyaam yi nga ñuy dikk kañ lay dikk. moo tax mu ne wa yaquluuna ña ngay wax ñoom yéefari naan mata haazal waadu mata kañ lay dikk haazal waadu bi la dikk. dig bi nga xam ne daal yaa ngi ñu koy wax naan mata yawmal qiyaamati allati tatawa'adunana bihi wa mata haazal azaabu allati tuxawwifunana bihi in kuntum sadiqina fi da'waakum anna hunaaka ba'san wa nusuran wa xisaaban wa azaaban. waaye nag bi nu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ci boppam moo ko tontul. qaala taala raddan alayhim yàlla tontul ko ci làmmiñu malaakaam te muy jibril ne ko wax leen ni maa yansuruuna mooy négandikuwun illaa sayxatan waxidatan lu dul benn bu yuuxu benn xaacu képp lañuy négandiku te mooy maa yansuruuna illaa sayxatan waxidatan taxusuhum mafajaatan min xaysu laa yasxuruun. mooy taaxusuhum mu jàpp leen ci mbetteel waxum te fekk ñoom yaxashimuuna ñu ngi ci cuuy. waaw mooy ñu ngi yataxaasumuuna ñu ngi biijoog baaroo ñu ngi jëndanka jaayanteeg ñi nekk ci seeni liggéey ak kii nekk di tabax ak kii di jëmbati garab ak kenn ku nekk ak kelam lay fekk. moo tax yàlla borom bi subhaanahu wa taala ni ñoom daal néganikuwun lu dul yuuxu koo xam ne mu ngi jógee ci Israfil moom mi nga xamee ni moom moo yore buftu mi. yàlla jox ko ndigal mu wol buftu mi woolee buftu mi nag lépp lu tooyoon rek day daal di wow, lépp lu taxawoon doon jëmm daal di màpp, lépp lu doon dund daal di dee. la ilaha illallah. moo tax mu ni kon ñoom ñi nga xamee ne ñoo yéefari màkk yi dañuy wax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan la mbugal mii ñu dikk naan bis penc boobee daal dana nu dekki ñu tasaaroo ñun ñëpp ñu panko ñu dajale ñu yàlla xisaab ñu ñii mu mbugal leen ñii mu fay leen seenub yool. bi ñu waxee loolu nag yàlla tontul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñoom nee leen ñoom négandikuwun lu dul génn yuuxu goo xam ni yàgg yuuxu gi dana leen jàpp, moo xam ñu faatu balaa booba wala sax ñu dund ba kere booba. waaye nag lu mu ci mën a doon ñaari yuux yi faaw benn ñëw ci yoon. mooy yuuxu gi Israfil bu yuuxoo lépp lu doon dund rek day daal di faatu. waaw lépp lu tooyoon daal di wow, lépp lu taxawoon doon jëmm daal di màpp. nee na nag loolu moo wax ni yaxashimuuna booba day fekk nit ñi nekk ci marché yi di jëflante, moo xam dañuy jaay wala dañuy jënd wala sax kii di gas teen wala kii di tabax wala lu mu ci mën a doon. yàlla nee na ñun ñooy digal malaaka mi bu walee buftu mi rek lépp day arrêté, mission yëpp day taxaw, mission yàlla rek mooy continuer. moo tax mu ni nag su boobaa falaa yastati'uuna du ñu am kattan tawsiyatan ci ndénkaane. dëgg yàlla xam nga déegule bett moom doo am kenn koo mën a dénk. moo tax ndeysaan ab yéefar buñ jëlee ci këram yóbbu hôpital day jàpp ni moom lu yàgg-yàgg dana dellusiwaat ndeke xamul ni hôpital boobu muy dem du dénkaane de
foofu lay faatoo. moo tax yàlla ni wala yarji'uuna te duñu dellu si ila ahlihim jëm ci seeni ñooñ. nga xam ni kon duñ am capacité, duñ am kàttan ci dénkaane li nga xam ni moom la waroon a dénk seen ak njaboot. moo tax ñëw na ci xadis ci yaqsimuuna googee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam, maa ngi waat ci yàlla ne bu ëllëgee yowmal xiyaam, mooy yowmal xiyaam balaa dikkite mooy wal buftu bu njëkk mi, dana fekk ñaari waay yoo xam ne dañ doon jaayante ay yére, kii di yëkkati pour jox xee, waaye balaa muy yëkkati pour di ko jox rek ndeysaan mbugal dogal ba ñëw, moom mu jaare fa ñàkk bakkanam te du jot a jënd yére ba, kee du jot a jaay yére ba. moo ne niki noonu tamit dangay gis koo xam ne dafa tibboon ab tibb war ko jàllale, waaye ba mu ko sexee rek fekk malaaka mi wall buftu mi, tibb boobu du jàll ci gémmiñam. moo ne niki noonu tamit danga gis koo xam ne dafa tooyaloon banam ngir yeesalaat miiram, mooy ciment rek wala lu mu ci mën a doon di defaraat, yàlla yebal malaaka mi mu wol buftu mi, balaa booba rek ndeysaan mu daal di faatu. nga xam ne loolu mu jotoon a dugal ci gémmiñam du jàll. allahu akbar, cey yàlla mu bari sañ-sañ de. kon falaa yastati'una, du nu am kàttan, du nu am capacité, du nu am dayo, du nu am xelum sax tawsiyatan ci dénkaane. wala yarji'una te du nu dellu ila ahlihim jëm ci seen ñooñ. mu ni wanu fiqa saabun wolee feef nag fi suuri ci bëftu mi. mu ni fa isaahum ci mbetteel rek, te wolu ñaareel gi lay doon. fa isaahum ci mbetteel minal ajdaas yi ñu tukkee ci bàmmeel yi yansiluuna ñuy gaaw ila rabbihim jëme ci seen borom. waaw ko defee nag ndeysaan bu nu wolee bëftu mi wolu ñaareel gi mooy su ma takkoonu nafqatu ñetteel sax lay doon. nafqatu saalisa hiya nafqatul baxsi wan nusuuru allati yaxruju nnaasu biha min alxubuuri wa hiya allati asaarat ilayha ayatul karima. ko defee nag wa nufiqa fi suuri fa iza haulaai al amwaatu yaxrujuuna min quburihim yashracuuna al mashi. ko defee nag ñu doon ñu gaaw ci dox, yaxrujuuna siraan, waaw wan nishlaani al ishraa'i fil mashi. waaw bu ñu waxee yansiluuna daal mooy ñoo xam ne dañuy gaaw ci seenu dox, ñuy daw, ñii di rëpët, ñii di waaxu, ñii di cal, ñu jëm ci seen borom subhaanahu wa taala ngir mu àtt ji leen. nga tax su boobaa nag nga gis ñoom ñu tàmbali di réccu. allahu akbar, ndeysaan di réccu li nga xamee ne moom lañ daan def, kenn ku ci nekk ak la muy wax. waaw mu ni dangay gis koo xam yëfari ñoom ñuy wax ci seen biir naan xaalu, ñoom yëfari ñu wax ni yaa waylanaa woonaa tuskare, wala ana kan même mooy ki nga xamee ni man baxasanaa yee nañu même markadinaa ci suñu yandoor gi. waaw ñu ne ana kan moo ñu yàqal suñu nelaw yi, waaye ñun ñu ngi nekkoon ci suñuy nelaw, suñu diggi nelaw, ngeen ñëw dina ko yàqal. ana kan moo ñu yàqal suñu, kan moo ñu yee? waaw bu ko defee ñoom ñu naan kan moo may yee. xaalu ñuy wax naan yaa way la naa tuskare ñeel na man kaa xamee ne baxasanaa yee nañu même markadinaa ci suñu yandoor gi. kawee nag malaaka yi ni leen haza lii maa mooy la nga xamee ni waada digge woon na ko arrahmaanu yàlla mi nga xamee ni moom mooy aji yërëme, wa sadaqate dëggal na almursaluuna làmmiñu ñu mu yónni woon. allahu akbar, yàlla borom bi subhaanahu wa taala tontu leen ci làmmiñu malaaka yi ne leen haza allazi waadakum allahu bihi min albaxsi baxda almawti walxisaabi waljasa wa sadaqa rusuluhu alkiram fii ma axbaruunana bihi an allah. ko defee malaaka yi ne leen lii mooy li ngeen xam ne borom bi subhaanahu wa taala digoon na leen ko ne dina leen dekkal ginnaaw bu mu leen faatee, dana leen xisaab, waaye dana leen fay seeni jëf. kenn ku ci nekk la nga jëfoon dana la ko fay. ko defee nag mu dëggal la nga xamee ne nag wax yonent yi waxoon nañ ko yéefari, ndax waxoon nañ leen yàlla mi ngi leen di xaar
te yàkkamtiwu leen. waaw yàlla yàkkamtiwu leen, mi ngi leen di xaar. kon nag ñun ñëpp nañu ànd xaarandoo rek ba bis ba. waaw naan loo bëggul mu ñëw bu ko jàppal dikk, waaye yow man xëyam tamit noonu lay demee. ku ko yàkkamti moom daa fekk àggugun ci rek. kon nag yàlla suturaal na comme ni ñu suturaalee fii ci àddina, defal nu tawfiix, sutura ju mat kàpp, njëggal ju dajale kàpp. waaw bépp àq bu am yal na nu ko yàlla fayal, yal na bu nu topp dara ëllëg yow man xëyam. man miy wax ak ki may dégg ak képp koo xam ne rek nee na amiin, yal na nu ko borom bi subhaanahu wa taala defal ñun ñëpp incha allah. kon moo tax mu ni xaalu ñoom ña ngay wax naan yaa wayle naa woonaa tuskare ki nga xamee ni, wala tuskare ñeel na man ki nga xamee ni baasanaa yéenanu même marqadinaa ci sunu yàndoor mile, te mooy sunu nelaw yi le. ko defee nag malaaka yi ni la haasa lii maa mooy la nga xamee ni waada diggee woon na ko arrahmaan yàlla mi aji yërëme, wa sadaqa de bu dëggal almursaloona làmmeñ ñi mu yónni woon. kon nag bu ko defee tey foofu la ñuy wàcc suñu kàddu, ñaan lépp lu ci jub yàlla bindal na ko suñu téere yi, lépp lu ci dëng mu jéggal na ko, ndax jaamam bu xeebu la rek di sàkku tiyaaba. wax nañu yàlla defal dégg ak topp ak jariñ incha allah. yàlla nañu yàlla nangul te nangul leen. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.